Maxime sama waa snap bi dañuy laajte yow ban xeet nga. mais fan nga bokk. catholique nga wala jullit nga tubaab nga. wala olof nga xam nga man métissé la. c'est-à-dire sama papa musulman la sama yaay catholique sama papa séeréer sama yaay russe donc je suis métissé musulman chrétien. d'accord ok fii nga dëkk Sénégal. fii ak li ko wër. fii ak Russie Moscou. nga di fan nga dëkk. Hein? fii nga dëkk Sénégal. Fii ak li ko wër un peu partout gisoo instant il faut ma dellu il fait chaud ici votre pays là vraiment. Maxime, how you doing? I'm chilling, man. What's up? You're fine. I'm fine, man. You are good. What about your show tonight? What about your 10%? No, you have to talk in English, man. Yeah, what about your 10%? What you gonna do tonight? What type of song you gonna put? I'm going to show to Say, so many nga lak man wala so. Demi rek la bañ ko. Jangal nga bañ. Mais Maxime, mais maa ngi lay làkk anglais. Yow lo ngay lak ni. I come from two states. I talk to you English. Come from two states? Yeah, I come from two states. Say, ba moy. Mais I talk to you English. Wala nak mom de, mais pas normal. You speak English, you speak. I speak English, man. Yes. I talk to you English. Yes, I am. Yeah. Давай по-русски поговорим, по-русски. What? По-русски По-русски, да. поговорим. Ты понимаешь, это русский язык. Ты можешь сказать по-русски? Кама dem ñibi won. Maxime suba dañuy safar ci kër gi de. dañuy safar wala dañuy safar. Safar lañ la wax waxuñu la sabar. ah ok dañuy safar. mais safar bi kañ la. Maxime période safar lañu toll safar waxuñu la sabar. d'accord mais sabar bi kañ la. magum jëm yi sabaru lu ñu dee di sabaru. ah waaw. 10%. 10% pour lan la. ah ça y est quand même tu sais. Les 10% c'est pourquoi. fu ñu nekkoon keroog rek. fan la ñu nekkoon. parce que sëñ Tuubaa Mbàkke yaay suñu natt. kër gi yaay suñu natt Maxime. ah bon. parce que yàlla yaay suñu natt. non non non. mais yaay suñu nattu waa kër gi ñun. ci rasulullah. waa i rajo. doo leen ko defati. dootoo ko defati. ama dem dugg